da ngay éliminer appel bi kon da nga koy def mode avion. ma jëlal la côté bi من زنني خير خديم المصطفى
أخدمه بمصطفى من زمني خير خديم المصطفى فإنني أخدمه بمصطفى أخدم إلى دخول الجنة دار الخلائق والمنى والمنة من ظن أنه يكون أبدا يجيد الذي كخدمتي بلا فخلق الضلال والإضلال ينحل لي بنوبي الحلال مدحته خبر بقلبي مدح الورى عن مثله كل ولي مدحته عند الناس الدلاء مدح الكفاء العدا والبلاء بي إلي خدمتي خلاه من ردته إلى الخيام رسلا ردي عني سته جيراني على الرام الذي أمراني ردي عني سته أبو الحسن على الرام يخلد الحسن ردي عني سته تيجاني على الرام الذي بلجاني ردي عني خلفاء أربعة قصر من محرمون المبان ما لم يكن عنانا فالكريم ردي عني يرمى بزيرين جسدناه المصطفى خلدنا كما تحملا ووعدا أنجسا صلاة من كرمه يا خالق على الذي بلغنا الخالق بان لكل من له مقرون على وسيلته هو الرسول بان لكل من له مقرون على وسيلته هو الرسول بان لكل من له ولاية كون الخالق البراء بان لكل من له ولاية sëñ Njoogu njàng mi neex na lool moom jànkat bu ñu wax sëñ Sidi Ndiaye lay roy jamono ji ma nga ba Italie doonoon ci jàmbaari soxna maam Jaara yi sëñ Sidi ñu ngi lay jaajëfal bu baax di ñaan yàlla gën a wéral baat bi te gën laa sàmm noonu leen koy ñaanale jàngkati xasida yëpp waaye di siyaara ahlul kafe tam ñoom sëriñ Xaadim ak sëñ làmp ñoom it am ci yitte lool waaye di leen fàttali taabul ji li ci nekk am na mbiri séyeen ak ñi sant Silla ak Jaane ak Kebe sëñ Fallou nee na ak ñangeen yi am na ci taabal ji ay xeeti caagri yu doy waar yoo xam ne ak café Touba yu am solo yoo xam ne maam Jaara yi nekk Poroxaan ñoo koy liggéey waaye yemuñu ca xasida yii ngeen di gis maam Jaara yi ñoo ko bind di xasida yoo xam ne boo ko ubbee rek gis mbind mi ni mu rafete ak ni mu leere te soxna Jaara yi bind ko loolu ku ne xam ne ne tawféex la xasida yooyu bokk na ca xasida gu ñuy wax Matlabu Sifaa yi ci xasida goo xam ne soxna Aja Awa Buso di waajur Cheikh Ahmadul Fadilu nee nañu moom la Sëñ Tuubaa doon digtal way yi mu di ko bind ngir booba ku tedd ki daane ci tawat waaye bi xasida gi matee la tawat ja jeex ba mu ne yaa man yaru moo tax ma kulli daa yi falaatu faarix Matlabu Sifaa yi muy siyaar bi nan def ndànk rek kenn ku ci nekk bu soobee yàlla dama jëlale muy nuyu soxna si waaye ba mu tegee tànkam ca laltu gi la aajoom faju nañu gën a dalalaat xel yi maa ngi ñaan ci jataay bi maa ngi ko wax léegi sunu waajur yi maa ngi ñaan ku fi indaale ay tànk yuy metti yann saafara woo fii bala ngaa dem ci barkeb Seexul Xadim kon bu ko defee nañu ànd ak dal rek ñëpp danañu nuyoo bu neexee yàlla waa maa ngi woon ci xasida Matlabu Sifaa yi soxna Awa Buso nee nañu moom la sëriñ bi doon digtal wayi mu di ko bind kon soxna maam Jaara ya bindaat ko ca Poroxaan kon xasida gaa ngi noonu am na xasida jaawartu sëriñ bi taalif ko bi jumaa Njaareem noppee 1924 Jaara yi nekk ca Poroxaan bind ko mbind mu rafet lool
ak geneen xasida goo xam ne gu ñuy wax rabbi bi ma yasarul asaana xat fajaa te kenn ku nekk déggoon na wala mu teg bëtam Serigne Saliou Mbacke sunu jàmbaar ja moom la daan ñaane ànd ak waaleykum salaam muy yaa rabbil Mustafa al Muxtaari min mudari kon waaye tegaat ca xasida ga Sëñ Tuubaa taalife woon ca naawel muy xasida ak sindiidi ca béb ga googu it mi ngi fi kon ñeenti xasida yaa ngi noonu jàpp juróom tey ñaan képp ku ci yóbbaale genn aajoom wala yitte ju mën a doon yaa na ko suñ borom jàpp ndal ci barkeb Seexul Xadim yaakaar naa ne lim buñ ci masa yor sax buñ ko yóbboo ci béréb du doy ndax xasida nag li ci Sëriñ Tuubaa wax doy na sëkk ci lépp loo xam ne yaa ngi koy sàkku ci àdduna ak alaaxira suñ borom da koo dëxëñ defal ko Sëriñ Tuubaa ci biir xasidaa mi moo tax ma ne xasaa'idi min mu'jizaatil muntaqa dafa bokk ci mu'jizay Sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam muy xasida borom Tuubaa yi kon ngir tënk rek loolu lañ doon fàttaliwaat taabal jaa ngi noonu ku bëgg ci xasida yi ak ruus yi nga xam ne tam carte barkeelu yi lépp tam ci liggéeyu daara alxuraan jee ca Poroxaan ca la jëm te dinañ ko leeral ci kanam incha allah rabbi buñ jullee timis ba noppi kon sëñ Modou Diagne da ngay agsi rek daal di am noo def bu ko defee ñu jëkkanteeg waxtu wi timis a ngi bëgg a jot su ko defee bu nu jàllalee liggéey bi am na yeneen i kilifa yu fi nekk ak i jàngkat. wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yu tedd yi leen di nuyu di leen ziyaara di jiital ci nuyoo bi ak ziyaara bi fadlatu sëriñ imam Moussa Bousso di ko ndokkeel Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni al ulama warasul anbiya borom xam-xam yi ñooy kuutaay yeneen yi mu nekk Bousso mooy ay jikko te jikko moo lambe dunduk nit ci mu mën a jakk ni ñu koy tuddee al makaarimul axlaaq ndax yàlla bi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi gën ci mbindeef yi Alaaji Malik maa ngi lay nuyu di la ziyaara di la ndokkeel baax tabarakallahu yàlla daf ko ni mboolem mbindeef yi yaa ci gën a tedd ay jikko wa innaka la ala xuluqin azim mboolem nit ñi yaay ki ci gën a tedd jikko waaye jikko yooyu dafa am lu koy gunge ba jikko yi mën a taxaw loolu la ñu tuddee yar moo tax yonent bi daan wax ni adabani rabbi fa axsana tahbibi yàlla may yar bu rafet ma dikk raxatal yar bi waaye yàlla ma yónni innama bu'istu li mutammima makaarimul axlaaq ngir ma ñëw pour rafetal jikko yi rafet yi kon mbokk yi soxna si nga xam ni moo sabab jotaay bi bu ñu koy waxtaane dañuy jël ay sifa ay jikko yu tedd mu nekk ay bind yu ñu war a roy suñu delloo ca suñuy kër man koo appliquer mu man ñoo jëriñ ndax jotaayu lislaam du dara lu hinda zikri saalihiin tanzilu rahma fàttaliku lu baax fàttaliku yiw yàlla leen fu ñuy fàttalikoo lu baax dama fay wàcc sama yërmande kon jotaayu sant sunu borom la ci xéewal gi yàlla defal ba nu mën a toog mën a fàttalante muy fa zakkir inna fa'ala zikra tanfa'ul mu'minina kon fàttaliku googu moo tax ñun ñëpp ñu ñëw waaye àndante nag ak soxna Maam Jaara Mbakke ci taxawaayam ci liggéeyal alquranul karim waaye taxawaayam ci yeesal daara yi Maam Jaaratullaahi Mariama Bousso ca Poroxaan ci jàppale sëriñ daara yi ci am njàng ak njàngalin ak saytu taalibe yi ba nu mën a nekk ci bonne condition yu am solo bu ànd ko jàmbaari Maam Jaara yi sottal ay bâtiment di taxaw ci dund bi ngir liggéey bi gën a mën a yaatu xam ngeen Yonent bi nee na ki gën ci nit ñi mooy sayyidul qawmi xaadimuhum ki gën ci nit ñi mooy ki leen di sonal soxna si dafa mel ni coono bi muy sonn ngir jëmmi yàlla ak jëmmi maamam soxna Jaaratullaahi léeg-léeg ma dégg ñu ne comme ni ñaan Touba ca kanam damay wax ne Poroxaan ca kanam Poroxaan ca kanam nag jenn jàmbaar la nu yaakaar ni moo ko fa mën a yóbbu muy soxna Jaaratullaahi Mbàkke bintu Cheikh Mahamadul Muntaxa mi jaay ab juddoom jaay aw santam jaay jikkoom jaay léppam jënd ko ak taalibe kon mel ni
léppam la jaay ngir jaay ko kan maamam Serigne Touba maamam Soxna Jaara ci ànd ak soxna yu tedd def ci ñoom ak njullit def ci ñoom yu nekk ay murit def ci ñoom yu nangoo liggéeyal Serigne Touba ndax Serigne bu séddale woon na liggéeyam ci nan lay amee ndax ba mu ne Touba li abdul muridin saadikin lakum bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyati booba la yëf yëpp tënku ndax ak bëgg bu amul nit ki du mën a sonn ci dara xidma bu amul nit ki du mën a joxe te yooyu dafa lëmboo ak li nga xam ne mooy melakaanu liggéeyu soxna jaaratullahi te muy liggéey bu sell boo xam ni ko Cheikh Mamadou Muntaxa waxe woon ci moom ne du jur gi ma ko jur waaye moom taxawaayam ci liggéeyal maam jaara dafa ràññeeku ba yàlla ràññale ay jëfam ak ay meloom ba ñëpp xam ni soxna maam jaara Mbakke bintu Cheikh Mamadou Muntaxa képp ko ànd ak moom rek wóor na leen kéng ne moom da lu baax rek la lay digal te lu baax rek ngay gis muy jëf lu baax rek ngay gis muy wax ndax moom ci loolu rek la mas a nekk ci loolu it la nekk ak jàmbaaram yi ngir lan ngir jëmi sunu borom tabaraka wa taala lu am solo ndax mbooloo dagale aw nit mën naa am waaye xam fa nga leen jëme nag mën naa defe nit ku jógul ta fa waree jóg te mel ni soxna si moom xam na fi mu jëm xam na fi mu jëmele mbooloo mi sëriñ Cheikh Mbacké baayam bu baax ba dax daan wax mbooloom taalibe sëñ Tuubaa laaj lu nu man di ko def fu nu xam te soxna Jaara di loolu rek lay def mi ngi laaj lu nu xam di ko def di nga laaj lu nu man di ko def fu nu xam ku dem Poroxaan fekk fa sa jëf nit boppam da koo ñor ko àndal di ko jariñ dana xam ne danga koy jariñ ko àndal di ko lor dana xam ne danga koy lor ko àndal bëggal ko lu baax dana xam ne li nga bëggal nga ko lu baax ko àndal yéene ko li nga yéene sa bopp bu doxee tuuti doo ko wax moo koy xamal boppam te yaakaar naa jàmbaar yi ma jàkkaarloo ñëpp xam nañ ni soxna Maam Jaara Mbàkke li mu bëggal boppam la leen bëggal mooy liggéey lu sell di ko delloo ci lu sell te muy alxuraan mu ànd ci ak ñoom àndin wu am solo di leen fàttali seen diine wut ay jàmbaar wut ay borom xam-xam def leen ci biir daara ji ñu di leen fàttali seen bopp di leen orienté ci lu baax di leen digal lu baax di leen sóob ci yoon lu baax ba noppi di ànd ak ñoom nag ñuy liggéey def ci lu baax te muy liggéeyal alxuraanul karim kon loolu yaakaar naa bu nasoo am na solo lool ci bu nu xamee lenu tax a jóg ndax àdduna lenn suñ borom nee na lenn tax ma andi leen fi wa ma xalaqtul jinne wal insa illa li ya'buduni bi nu ma nit ak jinne lu lu di ma jaamu kon képp ku ñëw di jàppale nit ci la muy jaamoo yàlla yaa ngi koy dimbali ci digganteem ak contrat ak boromam ndax yàggul dara adduna day jeex fay jëf des fa bu jëf den nekkutoon lam war a nekk buñ la ko fayee di nga am yaraanga waaye jëf jo tegu ci siraatal mustaqim jëf ju tegu ci sunna te mooy sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom lañu yàlla joxoñ mu nekk sunu référence ci jëf ak ci wax luñ ca war a xam Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul maam Cheikh Mamadou Muntaxa jàngal nañu ko xamal nañu ko ba nu xam kan mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak lan la andi woon ba mu leer nañu ci suñuy bopp kon li des mooy jëfe ak dox jëm ca ak jaayante ca loolu rek la te loolu rek la soxna si di woote mbooloo mi ma àndalit loolu rek la àndeek ñoom kon yaakaar naa loolu ab tàmbali la ab nuyoo ak ziyaare mbokk yëpp ñaan soxna Maam Jaara yàlla yàlla eggale yoonam tàggale ñu ñun ñëpp ci ginnaawam ñu àgg fañ bëgg ñu àgg fa te mooy Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba yàlla bu suñ dara génn Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba yàlla jugal nu ci mbaax jugal nu ci yiw dugal nu ci jaamu yàlla gu yàlla nangu te tañ sellal ko te bu ñu ko sellalee ba noppi suñu borom nangul ni ko bi barakati rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam barke Cheikh Ahmad Bamba Cheikh Ahmadou Muntaxa maa ngi ñaan ñëpp wax yàlla na fi yàgg te ànd gu wér yàlla dundu kéemaan ak kéemtaan yeneen yàlla noox dundam gu rëy gu bari ga yàlla ko defoon yàlla na ko yàlla jox Cheikh Mamadou Muntaxa mel na ni julli mi ngi bëgg a jot kon sëñ naar ñu daan soof suñu kaddu rek joxe kaddu gi ñu joxe waxtu wi
bu ñu noppee rek lu ngeen ci toftal rek incha allahu rabbul alamin mu nekk ab soññee yootawaat ci liggéey bi ki war a def waxtaan wi bu agsee traité thème bi te mooy rek ñu jële ci ay jikkoy soxna jaara ak dundam yu am solo yi nga xam ni luñ ci waxtaan lu mu néew néew rek ñu mën cee jëriñoo suñ borom defal ni ko ñun ñëpp barakatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi daanal suñu kaddu di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh